voilà asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que ñëpp a ngi ci jàmm lii nag benn message bu ndaw la ndaxte instant yi ci manipulation yi nga xam ne nii ci opposition bi ci la ñu nekk Barthélémy Dias génn ne maanaam armes yi nga xam ne Ousmane Sonko moom la yoroon keroog bi ñu koy jàpp Koungheul nee na moo ko abal gars yi loolu faux type la xool leen arme Ousmane Sonko yi permis baa ngi nii permis port d'arme bi photo Ousmane Sonko moo ci nekk photo Barthélémy Dias nekku ci wax nañ leen ne leen lépp lu ngeen yëkkati te mu nekk te ngeen jublu ci ay fen jàpp leen ne balaa 24 heures ñu teggi ko kon nag gars yi focus te xam ne li nga xamante ne ni moom mooy Pastef majorité lañ soxla di wax ne sénégalais yëpp ñi nga xam ne bëgg nañ Sénégal jëm kanam bëgg nañ le président Diomaye Diakhar Faye daal di doxal bëgg nañ loi yi nga xamante ne ni baaxutoon ñu soppi ko te bëgg nañ lépp li nga xamante ne ni ay sàcc lañ depuis ci 1960 ba jonn yàlla tey ñoom ñi nga xamante ne ni ñoo téyewoon réew bi en otage bëgg nañ ñu taxaw ci seen mbir gars yi votal leen li nga xamante ne ni moom mooy Pastef les patriotes mu ngi nii spécimen baa ngi nii photo Ousmane Sonko moo ciy nekk boo xamewul photo bi ma ne la ca côté gauche ba dina am benn P bu rouge mbokk yi lii moo jar a focus bàyyi gars yi ñu wax te ñaan yàlla may ñu ndam su boobaa li ci des dinañ xam ne lépp dëgg la dama ne jàmm ak njëriñ takku wàllu sàmm sa kàddu boo ko boolee mooy taxawaalu gars yi ñii amuñu benn argument bu dul saaga fen ay néew Barthélémy Dias moo ko soxla waaye du Ousmane Sonko.